يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان أعوذ بالله bismillah barke borom Touba Serigne Touba ak kooram gu metti googa ca Gabon ca maa yomba nag ba mu demee ba ca korite ga lépp lu ab jullit di def na ko nee na dog naa sangu naa ak lépp luñ digle ci bis boobu ci sunna rek def naa ko ma génn ngir julli ma xool ndeyjoor ak càmmooñ xool penku xool soowu mu leer ma ne kenn ñëwul ngir ànd ak man julli gi nes tuuti ñaari xale yu jigéen agsi fekk may julli ma kabar ñu daanu di ma ree ma jàng ñu ree lu ma def rek ñu ree ba julli gi jeex waaye teewul ma wéy rek daldi xutba wax sunu borom ne ko man de woor naa niki ni nga ko diglee lenn rek laa amul te mooy lu ma génnee asakay muurum koor te bu ma ko amoon it gisuma ku ma ko jox kon maa ngi ñaan nga dolli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xéewal ak saxaabaam ya ak waa këram te nga nangul ma li ma mën te def ko ci bis bi te nga jox ma yoolub li ma mënul ak li ma yéene ci laa taalifi xasiidak alaa innani arju wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu tomb bi ñuy waxtaane tey mooy tuubal yàlla nag day lu war jaam bu ne ak ci saa su ne mbokk yi yàlla dañoo bind ngir ñu jaamu ko saytaane di taxaw waxtu wu ne sunu diggante ak jaamu googu li nu yàlla sant mu dinu man léegi-léegi ba teenu koo def li nu yàlla tere mu dinu man léegi-léegi ba dinu ko def loo ndax sunu matadi ak sunu néew doole waaye yàlla moo nu gën a xam sunu bopp ndax moo nu sàkk moo nu binde ak néew doole moo nu binde ak matadi moo nu binde ak fàtte moom nag subhanahu wa taala cig matam cig lewatam ci yërmaandem ji yaatu ji ba amul yamukaay mu di ñu tàllal loxo waxtu ne ngir ñu jéggulu ba mu jéggal ñu sunuy tarxiis sunuy rëcc-rëcc sunuy njumte sallallahu alayhi wa sallam moo ne inna allaha taala yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musiu nnahaar wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musiu lleyli xataa tatluca alchamsu min magribiha sunu borom subhanahu wa taala day tàllal loxoom guddi gu ne ngir ki defoon ay ñaawteef ci bëccëg bi mën a jéggulu ba mu jéggal ko bu bëccëg bee mu tàllalaat loxoom ngir ki defoon ay ñaawteef ci guddi gi mën a jéggulu ba mu jéggal ko te noonu lay def ak noonu ba àdduna di tukki mbokk yi yàlla yërëm nañu lool nu dëkke di ko tooñ mu dëkke sàkku ci nun ñu tuubal ko ba mu jéggal ñu moo tax mu ne moom subhanahu wa taala laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamian bu leen naagu mukk ci yërmande yàlla bàkkaar yépp lay jéggale maanaam bul def bàkkaar mukk ak lu bàkkaar ba rëy ak lu ñu bari ba nga jàpp ne yàlla du la ko jéggal déedéet dalal di jéggulu ci yërmandem ju yaatu ji la lay jéggale bépp bàkkaar boo def boo ko tuubee tuub gu sell moom subhanahu wa taala moo waxaat ne wa man ya'mal su'an aw yadlim nafsahu thumma yastaghfir allaha yajid allaha ghafuran rahima ali ibnu abi talhata nee na jële na ci ibnu abbas mu wax ne sunu borom subhanahu wa taala day xibaar jaamam yi ci aaya boobu lewetam gi mën a jéggaleem gi tedd ngaam gi yërmandeem ji yaatu ji ba képp ku def bàkkaar muy bu ndaw wala bu mag dal di koy jéggulu
di nga ko fekk moom yàlla tabaraka wa taala muy ab jéggala kon muy ku yërëme donte say bàkkaar moo gën a rëy gën a bari asamaan ak suuf ak mboole montagne yi loolu la Ibnu Abbas wax radiyallahu anhu. sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min muslimin yudnibu danban thumma yatawadda'u fa yusalli rak'atayn thumma yastaghfir allaha li dhalika adh-dhanb illa ghafara lahu. amul benn jullit bu def bàkkaar dal di jàpp ba sell julli ñaari rakka jéggulu bàkkaar booba te yàlla du ko jéggal. maanaam bépp jullit bu defu bàkkaar gannaaw ba mu jàpp ba sell dal di julli ñaari rakka bu sëlmalee mu tàllal ay loxoom boromam jéggulu ko bàkkaar boobee mu def yàlla dina ko ko jéggal ci yërmandim yaatu yi. ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee loolu rek daa dal di jàng aaya boobu ñu waxoon léegi muy wa man ya'mal su'an aw yadlim nafsahu thumma yastaghfirullaha yajid laha ghafuran rahima. daal di cay teg aaya bi walladina ida fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru allaha fastaghfiru li dunubihim wa man yaghfiru dunuba illa allah, ngir wone ne loolu mu wax lu wér a wér la. sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa am benn jaam bu def bàkkaar dal di tàllal ay loxoom boromam ne ko yow sama borom man de def naa bàkkaar maa ngi la koy jégglu. yàlla tabaraka wa taala dal di ne sama jaam bii def na bàkkaar te xam na ne kat am na buur buy jéggale bàkkaar yi di mbugalee tamit ci bàkkaar yi, jéggal naa ko. jaam bi defaat bàkkaar dal di defaat noona yàlla tabaraka wa taala waxaat la mu waxoon ba ca ñeenteelu yoon ba yàlla tabaraka wa taala waxaat la mu waxoon dal di cay teg ne malaaka yi seedeloo naa leen ne sama jaam bi jéggal naa ko te mën naa def lu ko neex, maanaam fii ak mi ngi juum di jégglu ma di ko jéggal. ida taaba al abdu min dunubihi ansa allahu xafadatahu dunubahu wa ansa dalika jawaarixahu wa macaalimahu min al ard xata yalqa allaha taala yowma alqiyaamati wa laysa alayhi shahidun min allahi taala bi dan. bokk yi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi bu tuubee ay bàkkaaram yàlla day fàtteloo bàkkaar yooyu ñaari malaaka yi nekk ci mbaggam di bind ay jëfam, da koy fàtteloo tamit ay cëram, da koy fàtteloo tamit lépp lu fekk bàkkaar yooyu ci kaw suuf ba bu dajeeg boroomam yowmal qiyaam du am kenn wala lenn luy seede bàkkaar yooyu. ñu fàttali rekk ne ñaari malaaka yi ñu àndal dañuy seede lu ñu mas a def, suñuy cër dañuy seede lu ñu mën a def, cër bu ne dina wax lu mas a def, suuf si tamit dina seede luñ mas a def, barab bu ñu nekk di fa def dara ak lu fa mën a nekk muy ak garab wala wu doj wala bant ak yu mel na ñoom léppay seede lu ñu fekkee ñu di ko def. kon bokk yi nanu gaawtu tuub suñuy bàkkaar balaa booba. lépp lu nu mas a def ci sofaan muy lu fes wala lu nëbb yàlla xam na ko, nanu ko jéggulu léegi te am yéene bañ koo defati. ndax xam nga boo tëddee di nga yeewoom déet? ndax xam nga boo xëyee di nga yendoom déet? ndax xam nga fa nga jëm da nga fa àggam déet? ndax xam nga li ngay lekk noonu dana rees àdduna wala déet? kon gaawal jéggulu bu ko yeexee, ndax bu dee teewee rek yàlla tëj sa buntu tuub. mbokk yi ñoo ngi leen di soññ ñu gën a fonk as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dara melut ne moom. allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin annabiyi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.